sama waji nak yaangi bëgg yagg ci dëkk bi so holiday yi gudduna lool sax vacances yagg na waye dama ni na ñibbi ci ci sama réew investir wax nga dëkk sa safara man mako yor ci goñu dem top ma ci sama waji da nga bëni pexé dé top ma xam ngeen gambia légui dafa open loolu mo waral global properties jog jaay le cœur do manki courant do manki ndox da ngay am pool manam piscine sa disposition di nga am beach bi security 24 hours te so beugé investir aussi nga meuna investir sa rew jënd keur diko nuyé hôtel yi na xam baxna waye nak amna gan yo xamni duñu bëgg buñu ñëwé ci rew nek à l'aise nek ci bërepp bo xamni dañu am seen wañ buñu bëggé toggu seen lekk dëkk dañu am seen salle bu mak am seen neegu bop am seen lepp lolu yep ak global properties mën na nek jërëjëf def leen ni man ñew leen global properties ngeen jënd seen kër ar seen ëlëk ak bu seen jabot top c'est parti assalamu alaykum gorawanya mo leen di nuyu di leen sante di leen gëreum ndax sama fan ci fuma lay wo ñu wuy ci ko lolou nak mo ay second day qualité gorawanya mo fu nek ak orchestre inshallah fasiyena fa def live band bu doy war di ci wo xarit yek am di jam yek fan ci di ci wo tout le monde ndax bis bobu dina melni ba ngor jaay mbam yene no peu dem goudi ndanan lañ ko tuddé nak kon ndanan yep nañ ñew tew taban fele ci Willis Ba boko bo rombé Willis Ba rek da ngay deg son yi da ngay di deg animation yi donc goro amagna mo fa nek inshallah second day qualité di ci wo am di jam yep ak xarit wagé restaurant dina mbadengolu wages dina wala be program ba organize la gambia banko kan kololi taban salo sama flanjan ini ngora awanyang jali ngara bam yalon ko bota senegal banko kan jali fenda ku yata beta raje jali aisa keta fanam beta raje wages dina restaurant kuta kutol mi yalon ko ayelta gambia banko kan ala yelo amamme bari anyon restaurant sembuma man soto gambia banko kan Sain teng ni lafta siman dimala yeta wages dina ni lafta mimfen dimala yeta wages dina telephone number mi yalon ko be screen o kono teng albe nya balale ale ni number commande pour ani wage communicate ababe explain nal yele nyin siman nyin programo abe keta lumu munna andum fanang abe kala nyaadi le ani wati jumalon al nyanta katare restaurant wages dina itlena ra pour ka kongo bondi gambia banko kan ko do la mi ini mau lebih jauh kok? Tidak. Namina, kita posisi sekarang lebih diam. Biru sungkar lu dia ini mandi kol kafe sungkar lu benyadi. Ibu kan ingin kira kira balik. At least nggak dua ini kira. Oke tiada. Oke, penyato tidak nada yang baru naik dia. Oke, abar kayak kira aku ntarnya yang kol nambah. Ki, imas. Jalan, pakai. Afif tidak. Saya lagi dasku. Ha, ah, mama si. Oh, mama si pula mama. Mama si. Eh, kira dia kira sekolah ni apa yang jadi? Yang dia kan kan baru malu bapak nak. Dia jira nak sekolah. Anu dia mau beli sete seri awal doku ente doku balang ke. Umen kental. Baru bi ko mabe nyami. Nga exam lo so nak belum so biar orang yang aman dia dah nak. So nanti lo so kan yang aman nanti dia lase ke makam yang berantara. Karamu. Iyo saya nara di dina mu fiong ko nyimo dia suron tewo ma suron jul ndal pare da wala hau jidu la fonga nara kan ne mo jida moro ko fana zaka pro le mode se hau jidu la fana nara nan rubi bolo komplaini na be dia mo la mi kuma bin kai ko mfo kuma bin ka kana mfo rubi be dun na be findi la dia mo la ha na nyi na fo yete lo ku bala onten krip kara na ya la na wonte sorta lo ku la ne do ku bala ma sekente bo fula tele bari ko ma ka min kenna de aman dia ni Nang ko adiya da nga fani yal fot melo ko makunt ite ite le ka do ko kento leja hanin te fon inte fon fintiti ite le ka nyum bu to poto
yeteram facing ke dal hani jikan dol fa yete ke kandindi imam balan kula ni ngi bula men ne kola ke foru bi fana fo sumule ya no fana kuma to kuma du abu be fole no na do kola mutet mala fo sumune ya no biwa ya ranga fa be ko do beje ka fo do ko ma ya mam bete alfa ko do beje aman jara diya mo fon la pour ya fo fam ko do beje ke de ya kan alfa ike mu nya ku jamaale ka aman jara diya mo fon ya sa afa mari ko le ko ra fa ka yin ke do bar kuma to kuma du ite bo fola ite fe ite ba fole da ko na man ka kaside bari ka fo me wo ya lon kasile Ita ko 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 ko
junbe ko do ndaka tar wala gunkon amanya ala ko mbayla la gunkon nde mba male ya tinde na ta jande ay koto le imu barna mon ko nko debugo mire ya sunde ida fanan mandu e na ta karan wala ida fanan kala filo ko ye karan ba ale so ke ken dole ye futu ye ko rubi ko to musobe ko le dwa musobe ko le mo musubu ko dwa ngatran fanyo la ko da ko o ngatran ko to ko to iko to futu te nyame ida fanan kala dande ale ye futu ndu wonya sai ye sabaro ta dro ñu sunkaro horomo na barakoto ye mu nya do way koto le num besila i fanan be bondila koto ni da fanan tata mulal be mu nya le ta fanila futu din kira rubi ye menka amabe na be diamu lay ay menka amaba do ko le mutu ko do be jama nya na ko foy fa ni amay de amay nya na ko foy bi ñu ko da ko ita le do ku lat yen demandi musu soto bari nyaabo nyaamon bo di musu fi me ne di musu soto nyaamon bo fi ye mutala koy bama ye mutala koy koto yemen ke koto yoko le kente fani ikuluta le yoro mo so be buña so ndundo ko ja idam malaka han damin le fongol fongol itade ke ku sa rubi yemen fa manya no fodo namara fo sungola ko sungaro ko nabe mo ni tusol katara kandirin even men manke kasiti ngate kasiti ndu sungaro ndule ma ala ma fo mo yoko foro se yaso ibu ka su mo fa ne ka su fongole ni sine me dum fa na sungaro bay foro se ni man sa sa ku manke la pura mantare ijatu be kende yar farole mo sa su bardu ni ko ba kala jusu kan wuti momu rendi e fen ferendi fo ite jusu tara kandiru ndoro amam be kaya ite sabar do re yemu wala nako ma kawde sa baraka ba sabar do re yemu nya be edia mai abara ba mida yin dindu wo yemu nya ene yin dindu ka bonan skulo to nsun karo kon abeji la dura mina tabiru la be rubi abeji kan dol kala be sosol kel ñin damande ndu mistake ndu ndura kuma to kuma do abe en fola ñin ndu ma mbete ya ñin fanan ka du wala naaji da school ala ya so ke ken do lay foot way ta para fanan man du way tara rubi ko ta ay men ke de amanya no kel amanya no kel ñin ndu wa romo no bu nya men so ay mu ñu men ke rubi ya ja ni man tara ko to ko do be ja to ke no la fa nga rubi bu ka do ko le ka sa ba ka la fa ha ne telephone fi sa ra rubi he sungaro no si da ni six Ne, Bangin aku dong, mereka mau yang futsal aja gitu.
Nah, apa namanya? Enggak mau kodim.